di jiital ci sant bi Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne moo la fi dajale ci liggéey bi muy liggéey ci Touba waaye di ko liggéey ci handicapé yi ak néew ji doole yi tey jii Dora Gaye yónnee fi xéewal gu am solo ñu teewee ko nii muy doon yu am solo mu def ko ci bisub Serigne Touba bi jox ko handicapé yi ak néew ji doole yi def ko ci loxob Serigne Saliou ak Serigne Daara yi kon nag ñoo ngi ko ci sant bu baax te di ko ci gërëm te di ñaan suñu borom dolli ko kàttan ba mu gën koo man ndax lu am solo la ñun nag dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci social di ko def ci Serigne Daara yi di ko def ci handicapé yi jàpp nañu Serigne Touba nga koy defal kon nag ñoo ngi fi teew ngir loolu di leen sant bu baax te di leen gërëm di sant waa presse bu baax di sant sëñ Saliou Ndiaye mi nga xam ne ci la ko yàlla jaarale bañ teew fi ngir loolu ñoo ngi sant bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. magal gi goog sëñ Touba gi ñu ñuy jàppale ndax ay néew yu doole ay gan war a ñëw ci ñoom nga jàppale leen bañ mën a joti comme ñëpp ñooñee day wax dëgg yàlla xam nañ ne day yàlla rek ay buur ndimbal loo xam ne ci màggal gi la ñëw te kenn ku ne soo sañoon say gan dañuy bëgg ba kere ñuy dem ndax maam sëñ Tuubaa moo ne lott nañ ci sant yàlla bay woo nit ñu leen ñu koy santale suñu borom kookee nag ku yàlla def sa xel maanaam mën a dimbale kooka ba xelam am ci mën a santale suñu borom maam sëñ Tuubaa moomee wallaay pay gu rëy nga noonu ab centre mu dimbali ñu ci ndax fii ñu nekk fi wax dëgg yàlla lii ñu taxaw fii ñu taxaw amuñu fu ñu mën a waxat amuñu fu ñu mën a waxe waaw yàlla nañu yàlla suñu borom mi nga xam ne moom loxaam jot na ba mu mën a dégg président de la république mu dimbaleenu ci ngir ab centre ñu financé ñu am ab centre buñ mën fu ñu mën di dajee lii suñu jooytu daal mooy loolu moo ci gën a ëpp ginnaaw it nag yooyu màggal gi wax dëgg yàlla lu ci mën a am ñun daal Baye Sall mii nanu ko fonkal waaw Dora daal nanu fonkal Baye Sall mii daal nanu ko fonkal ndax ñun xeebuñu ko wax dëgg yàlla te lu fi am ci département bi wax dëgg yàlla lii Touba gépp laa wax de ku fi nekk handicapé Baye Sall fàttewu la xañ na nag daanu dajalut fépp waaye Baye Sall fàttewut kenn ku ci Baye Sall yëg ay problème Baye Sall taxaw na ca waaw Baye Sall guddi ak bëccëg ku mu ci gis nga am problème mooy problème am waaw Baye nag ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw. tey dañoo ñëwaatoon Touba bi nga xamante ne ñëw nañ fi ci inondation yi pour jàppale li nga xamante ne mooy population Touba ñu génn ci inondation bi yàlla dogal nag bi nga xamante ne président mi ngi war a ñëw Touba Doro ci ni mu ko daan defee fépp foo xamante ne président war na faa dem mu xool porteur de voix ya fa nekk ak ñi nga xamante ne askan bi ci ñooñu lañ topp mu waxtaan ak ñoom xool vraiment lan mooy seen manquement mu jàppale leen ci loolu la ñu rencontré le président Saliou Ndiaye nekk président des handicapés de Touba vraiment di ci def liggéey bu mujj ayib waaye biñ ko recevoir gis nañ ne handicap Touba am na lu bëree bëri lu ñu soxla ñu ne ko daar ñun waa plateforme Xippil Xool ànd ceeg le coordonnateur Doro Gaye dinañ ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñooy handicapé yi bi mu fa ñëwee aussi sama sang bi wax na ko sànq défendre na li nga xamante ne mooy centre handicapé bu ñëpp mën a dajaloo vraiment di fa toog di mën a tënk li ñuy def ñu ne leen incha allahu rabi comme ni la ko Doro waxee ci bureau bi lépp loo xamante ne mën na koo def ngir jàppale handicapé yi Touba ci turu président Macky Sall dina ko def ndax moom lenn képp a ko ñor saa bu président jugee mu jug ànd ak moom saa bu askan bi nekkee ci ay tolof-tolof mu jug fekk si leen ci tolof-tolof yi indi ci li ko ci yàlla may jàppale leen ba ñu génn ci loolu la ñëwoon indi fi ay moto pompe tey ñu ñëwaat ànd ci ñi nga xamante ne ñooy association des handicapés te le président Saliou Ndiaye jiite ko ñuy lancé waat aussi un appel comme ni ñu ko waxee sànq lii nga xamante ne Doro mi ngi koy def ci askan bi di ko def ngir jàppale ki nga xamante ne moom la fi yàlla teg muy président Macky Sall ñëpp war nañoo mën a jug def loolu ndax am réew soo ci nekkee je pense que solidarité moo war a am suñu biir su fekkee ku nekk jug nga jàppale ña nga war a jàppale je pense que lu baree bari sax dootuñu ko xaar ci nguur gi ndax moom li muy faral di def mooy saa yu ma déggee tolof-tolof du ma xaar nguur gi indi saafara waaye su ma ko mënee damay teel a dem def ci saafara en attendant nguur gi di ñëw def ci saafara ci loolu lañ ñëwee ànd ak
association des handicapés te incha allah collaboration bi ñu am ak ñoom day continuer ndax ki nga xamante ne mooy le coordonnateur Doro Gaye jël na engagement ci kanamu président Saliou Ndiaye ne dina leen taxawu ci ay denrées alimentaires dina leen taxawu ci màggal gi dina leen taxawu aussi ba centre bi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi koy ut yàlla defal leen ko handicapé Touba yëpp mën fay daje vraiment ñu mën a jël seen avenir en main looloo waraloon tey suñu ñëw Touba lépp parce que suñu jugee rek pour accompagner leen ku ne handicapé xam ne war nga ko mën a jàppale pour que moyen de déplacement am gën a yomb kon incha allahu rabi dinañ ci jokkoo ak le président Saliou Ndiaye lépp loo xamante ne mën nañ ko ci pour que les handicapés de Touba dund ci jàmm nekk à l'aise mën a vaguer seen i préoccupation di dem ak di ñëw nu mu leen neexee dinañ ko def incha allahu rabi ndax loolu mooy suñu cër président Saliou loolu lay xeex guddeeg bëccëg suba ak ngoon ba mu ñëwee toog ak Doro it loolu la ko wax lenn képp moo ma ñor mooy fàtte gi ñu fàtte li nga xamante ne mooy handicapé Touba lenn képp moo ma ñor mooy information yi président war a am pour xam dundu handicapé yi moom Doro mu dimbali ko président yëg ko te je pense que wax na ko fañ ko war a waxee te kooku mu ko wax incha allahu rabi lenn képp moo ko ñor mooy jàmmu président te lépp lu koy indil jàmm dina ko transmettre message boobu kon ñuy remercier waat le président Saliou Ndiaye di rassurer waat les handicapés de Touba di leen xam ne la plateforme Xippil Xool li fi Macky def nekk na seen partenaire te partenaire bi du yem ci lii rek incha allah lépp loo leen yëkkati fépp foo leen bëgg a dem dinañ jug ànd ceeg yéen ba handicapé Touba yëpp xam ne kii nga xamante ne mooy coordonnateur plateforme Xippil Xool monsieur Doro Gaye taxawu na leen ci turu président Macky Sall ngir que ñu mën a am lépp lu ñu bëgg. li ñu dajale fii tey mooy monsieur Doro Gaye nekk le coordonnateur Xippil Xool te it loolu yaakaar naa boo ko waxee nit ki ci période bii ñu toll mooy doon lu am solo moom it aussi bi ñu gisante ak moom mu recevoir ñu démb yaakaar naa yàggul matul 72 heures boobaak léegi. bi ñu gisee ak moom ñu waxtaan ak moom li nga xam ni mooy suñu problème muy jafe-jafe handicapé yi soulevé nañ ci ay points yu bëree bëri ñu waxtaan ci moom surtout nag ci problème mu carte d'égalité de chance comme ni ma daan wax rek toujours président Macky Sall nit ñi am nañ ci lenn ci ay waa këram ñoo xam ne ñu ngi koy dégg mais dégluwuñu ko 100%. monsieur Doro nag bi ñu toogee ñu waxtaan ak moom jox ko information yi ak situation yi nga xam ne moom la ñu dund mu comprendre loolu jël ay responsabilités am ci kanamu collaborateur am bi nga xam ne mooy monsieur Ndiaye mu jël ci ay engagement ak centre bi nga xam ne yàgg na ma taxawal ko depuis boobu ba léegi centre bi taxawagul am na ñu ciy dugal seen loxo mais gaa demeegul ni mu war a demee Doro nag jël na ay engagement am te li mu wax it gëm nañ ko parce que jëf ji mu jëf moo tax ñu gëm li mu wax te it lu dul loolu yàgg na def ay activités ci régions yi 14 régions yëpp mi ngi fi def ay activités ci turu plateforme bi ngir jàppale président Macky Sall président nag dafa soxla ñu mel ni Doro Gaye bu amoon ñu mel ni Doro Gaye li mu bëgg ci réew mi dana ko am surtout nag Touba gi parce que dafa am lu ñu présenté ci réew mi 15% de la population kon am na loo xam ne mën nañ ko ci réew mi jëf ji Doro Gaye jëf nag tax na ba ñun ñëpp mu convaincre nañu ñu retourner incha allah rabbi pour jàppale Doro ci plateforme bi nga xam ni mooy coordonnateur bi tey mi ngi koy doxal 100%. loolu daal li ñu gënoon a intéressé ci loolu la bokk te it également gis nga 5 tonnes de riz yi mu jox ñu ko 1 tonne bi sëriñ ñi nga gis ñu daje fii sëriñ yi daara lañ ak ay imam ñoom laa fas yéene distribuer benn tonne bi 4 tonnes yi ci des ñu distribuer ko les personnes handicapées. parce que ñu war a dégg naam nag am na ñoo xam ne dañuy dégg te duñu jëf mais par rapport ak ku mel ni Doro Gaye Doro daal vraiment am nañ ci moom yaakaar am nañ ci moom kóolute tey li mu wax lépp dana ko def màggal gi gis nañ activités yi nga xam dañu ko ci daan def loolu lépp jël na ay engagement am incha allah rabbi ne dana ci def lépp ci taxawaay bi ñi nga xam ne dañuy màggal si jógee feneen ci région yi ñëw Touba ñu leen daan accompagner di togg ay añ di leen jox li wër jumaa ji di leen taxawu ba kenn ku ci nekk loo soxla rek ñu mën ko saafara immédiatement loolu Doro nee na pare na pour engagé wu pour def loolu leneen li ci tegu nag mooy centre bi aussi dama koy gën a confirmer moom it lim ma ci wax incha allah rabbi ñu ngi toog pour déglu ko te it dana ko jëf ci kanamu monsieur Ndiaye mii bi mu koy wax mi ngi ko fekkee te it nee na lim ci man lépp dana ko def ñu nit ñu fas yéene incha allah rabbi pour ànd ak moom pour jàppale président Macky Sall lii mooy plan Sénégal émergent parce que nit ki boo ne ko xeppil da nga naan ko xoolal mu xool gis demee nag incha allah rabbi xam nañ ci la ñuy inauguré hôpital Khadim Rassoul ñu bari waxoon nañ ci dóob bi ba ne hôpital bi du taxaw hôpital bi Macky Sall du ko defar léegi nag lépp jeex na suba incha allah rabbi dinañ mobiliser wu dem xeppi wan leen li nga xam ne mooy jëfi président Macky Sall tey noonu la ñuy ànd ak plateforme bi 14 régions yëpp daañu ko wër incha allah rabbi pour soutenir monsieur Doro Gaye pour jàppale président Macky Sall ci kàttanu yàlla